بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله بكو جليدي بكو تلسبكتاتري سيتان سين شين بي دي الأمين تي في نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين زيارة دي ديلو سي وات سي سين ايميسيون البيان نين دي كان في سي سين شين بي ني تودي الأمين تي في ngen di ko and ak sen bokku Babacar Sylla ben yon ci semaine bu nek bokki tay ji ñuy delu ci ak yeen ci tedd ngay jikko yi ndax dañu yek ben menace ben vague buy ñew di mabbu jikko yi innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu ñun amunu luñu fi dessal ci adina ludul ay jikko bu suñu jikko jexé moy ñun existé tuñu moy do ma dama liko def nit ba mu nité ba mëna nek représentant wu yalla ci kaw suuf jikko la bu jikko bobu dañé ci mom donatul nit man na fi nek di shibhul insan waw shibhul insan mais nekatul insanul kamil té ñun nak bëggu ñu doon shibhul insan wa ñu gis la rek ben jëm nit bop ak tank ki loxo yu taxaw té do nit amna ño xamne mala mo len gën lol suñu borom ko wax mala len tané fa yalla ulaika kal an'ami bal hum adallu yalla neena amna ñoñ joggé nañ ci gratu tedd ngay jikko yi ci nité wacc nañu ba ci bayima bur bi ne continuer nañu sax di gëna yees bayima summa raddatnahu asfala safilin motax yunti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom bim ñewé dafa wax né inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq man yalla daf may yabal pour ma motali tedd ngay jikko yi yunti yalla muhammad néna mom dafa ñew ngir motali tedd ngay jikko yi lool lo ci jàngé moy ndek daf fi fekk jikko yu tedd wayé dafa ñew jagal ko organiser ko islamiser ko parce que bipp xet bo gis ci adina amna ay tradition amna ay culture amna ay valeuram yo xamne sans dine yalla daf len ko moñalé lolou ci nité la ko yalla moñ am jom am ngor kersa diñ ci sa bop do sacc do fen do jëw do jël alalu jambour do njaalo li avant dine amna xéet yo xamni ñom loolu dañ ko mësa gëm duñu ñaalo abadan sen dérèt mayu len loolu waye nak dañu ko défé ci aada bu yonent sallallahu alayhi wasallam diké moy fexé banu koy def té yalla tax mais dootu ñu ko def parce que sama dérèt dafa fort dañu koy def té yalla tax motax ñun buñu gisé ci adina tay mu am ñu ñëw di mabbu ci jikko yoyu non fokk ñu wax ak ñom dana cité ben série bo xamné li tax ma diko cité parce que mo xew ci jamono di yaq lu reuy ci xalé yu tuddu infidèle série bobu di infidèle li tax ma diko cité série bobu di infidèle li tax ma diko cité jikko yi may wax ne yonent sallallahu alaihi wasallam dafa ñew liggey ci am yonent yu ko jitu won liggey ci ñu am suni mam yu bax yo xamne lata ñuy am diine dañu liggey ci jikko yoyu parce que jikko yoyu mo lay def nit ku nité ba nga joggé ci ak bayima di nit ku yalla nam waaw di nit ku yalla nam jikko yi ñuy def lolu jikko yoyu dafa bokku ci likay mabbu xéetu filmu xétu téléfilm yi ñuy gis légui ci jamono ñom nak période bu nek ak bi génn maîtresse de nos mari jaaroon na fi un cave évêque jaaroon na fi wiri wiri jaaroon na fi infidèle ngi ni ñew tay mërs jogé na fi barki demb amul benn ci yoyu bu fi jaar ludul dana mabbu ci jikko yi ñu wax lo xamni ku mu jogé ci yow sax nité jeexna ben ci yoyu amul ben bu jaar ba jall ludul na amna ci bir message bu ñuy véhiculer bo xamné bu yeggé ci nit ñi dana jëlé ci ñom
lo xamne dañ leen jëlé ak nité yobul leen ci ak bayima dañ leen jëlé ci valeur yobul leen ci ñak valeur dañ leen jëlé ci njulité gu wër yobul leen ci kéfer gu lendeum kurus motax jaadu na ñu yé suñu njabot ci xéti film yu melni lan motax mo wax lool film bo xamne ay message am lan la benn jigen bo xamne day jël bopam rek di wër goor ñu goro goor mu tedd ak yaw koku nan lañ koy téggé ci kanamu ay ndaw ñu diko sétane def ko model infidèle xolal mo lolu infidèle déglu na ki bind théâtre bi mu wax né ñom li ñu bind moy li am ci dëkk bi li moy réalité moy nit ñi dañu infidèle c'est-à-dire dañu jubul dëggu wuñu gëmu ñu dara dañuy nekk ci biir sey di dem di lambatu leneen ñi seyegul di mbaraan and ak ay goor yu bari goor ñi and ak jigen ñu bare gëmu ñu dara neena li mo ne ci pinch bi lool motax ñom lool ñu théâtre ko wa légui li mo ne ci pinch bi luñ ci théâtre comme li mo fi nek da ngay fexé indil ñu lo xamne da fay tax ñu nek ñu fidèle mais bo ne ay ndialo kat ño fi nek après yow ngay ndialo di ñu wonne da ngeen di ndialo loolu ban chance la am té sen téléfilm yi du am sanction manam ki nga xamne day wër di tiaxan duñu ko toroxal ci film bi duñu ko toroxal ki nga xamne da fay am jabar di taxawalu di ne ci ay xalé yo xamne mara day tali ay moromi domam lañu muy teud ak ñom duñu ko sanctioner du torox ci film bi ki nga xamne nak da fay bayyi jëkërem dem di moy du torox ci film bi au contraire sax dañ leen di defal ab dundu bu luxe bo xamne fu auto rafeté ñoko mom kër gu rafet ñokoy dëkke xaaliss bu baré yéré yu cher parfum yu cher téléphone yu cher duñu fraché di dundu bu luxe bu neex bo xamne du dëgg dañu leena abal yépp pour ñu publicité leen légui yow lolu ban jangalé mo ci nek au contraire yaangi poussé ndaw ñu pour won leen né bo bëggé dundu bu luxe ni ngay def jigen ñi bayyi seeni jëkër di farantu film bi lolu nuñ koy jouer film am jëkër bayyi fa sa jëkër dem di wuti yeneeni goor goor gi bayyi fa jabaram dem di teud ak yeneeni soxna bay teud ak rakku jabaram di teud ak rakku jabaram ba paré taxaw naan ko nak yow ndekenté yag nga ndialo la tamay ñew ci yow fekk na ñeneen jaar ci yow xolal mo lu bon li ay jigen yo xamne dañ ci taxaw and ak goor dem di ndialo ji ba mbir mi neexatu len ñu jël sagar publiquement def seen bir awra genné ci lu xonk ne dañu gis mbax diko woné ci télé bi ñepp diko xol Allahu akbar yena bon yena yes yena ñak kersa yena ñak valeur jigen dem séti goor ñew ba dugg neegam simé ko ba set ne ko kay ñu teud munako ñaata at nga am munako amna 22 ans mais lata may am 18 ans joxe na sama ndaw Allahu akbar yena ñak kersa li ngeen di jangal njabotu julidi ba pare bind ci moyen de 12 ans nenañ ko amul 12 ans bu mu setan film bi lolu xale yi mën nañ ko xam senegal ñi fi jangul ñoo upp ñu jang téméri junni yoon so bindé lolu fuñ koy xamé yow bi nga xamé ni li baxul moyen de 12 ans lo ciy tek borom kër gi tok ci kërëm njabot gi yépp wër ko ñu wara tok di sétan télé film bi génné bay bék yaay jëne dom ji acca duggu len ci bir bu len ko sétan parce que baxul ba paré ñom ñu tok diko sétan parce que moyen de 12 ans lool la moy mag ñi mën nañ ko sétan mais ndaw ñi mënuñu ko sétan légui mag ñi dakk ndaw ñi nélen film bi baxul bu len ko sétan ba paré tok diko sétan ñom yow xalé bobu mën nga ko yarati ci adina hein ana lool lu ko gëna graw ana kersa am ci mag mo xamné dem na ba wex tal ak bidjaw xam nga koku lu mu bon ñi ne ci film bi ay seutam lañu mune ko goor ki mën nga boole sa jabar ak rakam ñaar ñu bokku ndey ak bay jël leen nga sey ak ñom diine may na law ci mag mo xamne yow yaangi ci buntu de ku de mag de ku deewul mag de yow nga tok ci ay biiru seut ak yi xalé di conseil yo xamne day mabbu ay principe diine da nga wara dem ci yalla war ko lay yena ñak xalat ana kersa
أين الحياء الذي قال عنه سيد البشر صلى الله عليه وسلم أنه شعبة من الإيمان؟ أنا كرسة يا خمني ينتي الله محمد نينا كرسة أبخاد لتنغم سوفي كيفين بغي يبو سني دوم يبو لين في نيرلان ألال إسك ألال جرنك ديغلونا كي رياليزي فيلم بي mu wax ni junjuna ko legi sénégalais yi ci bopam ñu bëgg li waaw dëgg la lu ëpp ci nit ñi jubuñu li ëpp ci nit ñi gëmuñu loolu du sénégalais kessé france ak amerique ak fo dem ci adina bi ñi ëpp wala kinna akthara nasi la ya'lamun la ya'qilun la yashkurun la yu'minun amul fu suñu borom tuddé li ëpp ci nit ñi luddul day wax né seen ngëm dëgërul duñu sant yalla xellu wuñu amunu xam xam duñu xalaat rek la ci yalla tek toujours négatif lañu am mais kon loolu règle la kenn warul sukkandiku ci majorité pecc xoo gi ne ci ñoom nga tabax ci ak mon dedet yow da ngay jema corriger lolu da ngay jema bay sa war ci yokku tobu new bi bax nga produire ay production yo xamne yu bax lay don comme fidèle ñun fidèle lañu bëgg nga woné né dëkk bi dafa bëri ndialo nga indi film bo xamne ña ca nek ay boromi jom lañu ay boromi jikko yu bax lañu duñu ndialo duñu farantu duñu fenn duñu wuru duñu fowé daraay awra ngeen def ay xéeti film yu mel non nénañu bo def film yu mel non ñu bari ci nit ñi duñu ko sétan waaw parce que dañu am lenen lu bon luñu sétan parce que da ngeen def benen bu bon buñuy sétan su ngeen lengondo won def nonu télé bo zappé mu tek lu bax di ng ko sétan par la force gis nga télé film sénégal yi ken daawu ko sétan bu ñëk lañ leen daan sétan ay film indo ay film américain ay film français télé sénégalais amul won exception télé bo ci ubi à partir de 21h do fa fekk ludul film tubab ak film indo suñuy njabot dañu dan tok diko sétane ba melni ku fi jogé ñepp diko ñaawlu film tubab yi gis nga bi télé yi changé dem indi ay télé film sénégalais dañu fatte film tubab bi commencé di def ay téléfilm sénégalais di sétane produit Sénégal kon sénégalais yi ay consommateurs lañu lu ngeen leen dougalal rek ñu consommer ko su baxé ñu consommer su boné ñu consommer kon yeen am ngeen responsabilité ci li ngeen di consommer lo sénégalais yi té di ngeen ko lay ci kanamu yalla ëlëk 1 million de vues bu taxé ngeen japp né film bi film bu bax la gisna ay journalistes soit disant journalistes yuy taxaw di défendre film bi parce que sen télé lay daw motax wa sen tv rawatina sen patron Bougane Gueye Dani ragal len yalla def nga fi action bu bax bu nek sénégalais yépp tatchu la kon bo tigué lu yiss li danañ ne la sen tv yene ak sen directeur programme ak directeur général ba yépp yene ngi def lu bon yene ngi contribuer ci li yak jikko yi xawma Bougane yekna wala yegul te gemna ni yekna parce que ñi ma xam dañu ne mom telem radioom du juk ci nopam kon xamna li xew nan la meuna setané ñuy tek lo xamné day mabbu ngëm di mabbu diiné di mabbu jikko ju bax di dajji kersa di saxal ñak kersa di dajji fidèle di saxal infidèle mu diko tek ci telem di len may doolé wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan Bougane alal jarul loolu alal jaru ko de nga mësa wét ak sa bammel suñu borom dana chamber lepp lu mësa jaar ci sa télé bi nga xamné yow sa wërsëngu bop la yow ya ko mom yow lepp lu jaar sen tv yow di ng ko lay ci kanamu yalla te gëm na né amné xéeti film yo xamné boko bëggé lay ci yalla dana dis ci yow gan ragalal yalla nga sétat sa bop bul déglu sa soi-disant journaliste yoyu nga xamné japp nañ né adina mbax moy lamine wuré buñu ñëwé tok ci radio bi di wax lu leen neex di défendre film bu bon bo xamné parce que ci télé bi ñu nekk la nekk ñu né ku mu neexul zappel té ki wax loolu
wala ñaar ñi wax lolu bes bu ne ñu tok ci sa radio bi di dénoncer ak mbon di dénoncer satch nan xaalisu rew mi ñi denk rew mi seeni jiko baxul ay satch lañu jubuñu di nakarlu ndekente ñom ñoo yees ndekente ñom mbir mi dafa laalul ci seen wal ndek ñom buñu newon ci place ñu ne ci nguur gi ni lañu koy defé parce que mëno taxaw di kaas ay jiko yu bon yu ñuy yoré ba paré yow di def lu bon ci télé bi nga nek ne kenn duko wax nan mandu len yeen xam ngeen luy mandu est-ce que jang ngeen al adalatu moy lan mandu moy bo féké lu bon nga ca nopi ngeen ne kumu neexul zapel lolou de moy lay wi kumu neexul zapel mandu len ci œuvreu jambour mandu moy bo gisé lu bon nga nopi ci yonenti jangale wul lolou yonenti de na man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adha'afu al iman sallallahu alayhi wasallam dane su ngeen gisse lu yak su ngeen gisse lu yak pench su ngeen gisse lu bon na ngeen ko soppi ak sen loxo kon li baxon sax moy senegalay yep juk taxaw ne film bi da fi wara joge mu joge fi wa illa eta mi ñu dajale suñu doole jox ko dajale suñu alal jox ko état bobu jël dolem arrêté film bi lolou mo normalone motax dina laté ana wa cinéra cinéra ñom aniñu barki dembu cinéra mo tejj sen tv ci lan ben produit xéssal buñ fa jallalé diko publicité babakar diagne sétal sa digënté ak sa borom ëlëk li di jall ci télé yow lañu dénk né ya ko wara saytu ba lu yaq du fa jaar Babacar nga tejj ben télé ndax lan dañu né publicité xéssal mo fa jaar ta baxul day yaq der ñu interdire ko nga téré ko Babacar Diagne ay nit di tek ay film yo xamné mi ngi yaq ngëm di yaq jikko di dindi fidèle di saxal infidélité di dajji kersa di saxal ñak kersa di dajji jom di saxal ñak jom nga ne ci pat ba ay association bind lettre jëbël pour nga wax ci nga ne pat bañuy plainte ngeen na pat melni ko gisul kon yeen dal lepp lu yak jiko sen yonne ko ci kon neke prétexte biñ doon wax bi ngeen di téré xéssal ba tecc ca télé ba prétexte biñ leen waxone affaireu politique la yeen ang koy deugal parce que télé bi ngeen laaj ben espace wa télé ba lank dem jël sen wujju ci walu politique ko xamne bu ron am ngeen wujju ci politique koku la mu jël koku tek ko heure bi ngeen soxla muy concurrence ak yeen ngeen xey tecc télé ba ne ko da ngeen di publicité xéssal ta day yak loi bi da koy téré wa li yak jiko du ngeen ci wax kon yeen télé bi génné lu yak ndekenté yittélu len li len yittél moy képp ku bëgg face ci politique bi ngeen di téréel mën ngeen ko arrêté waye li di daw ci sen tv ak di len di jéma défendre di wax né bayil len œuvreu jambour mandu len ci ñooñu nan dem jangi lan moy mandu sallallahu alayhi wasallam neena fa in lam yastati' boku munul dindi ak sa loxo fa bi lisanihi nang ko dindi ak sa lamagne moy nga dénoncer ko comme ni ñuy def donte dénoncer bi nak lu ne dana la ci fek gis nañ oustaz elhadj job gis nañ oustaz makhtar sar ku ci nek sanni nañ la ay xeer wax nañ la lu nek mais jar nako dang ko wara wax parce que yenente lool la jangale mune bo munul lool nak fa in lam yastati' fa bi lisani fa bi qalbihi so munul wax ci loolu nga metti lu ko sa xol dan lool nak moy ngeum gi geuna doye di ci ngeum yi moy gis lu bon ne do ci wax do ci jëf ne pat ne neexuma waw ki mu neex mom lan la dessi ci ngeum c'est comme ki koy nakarlu ci xolam nan billahi film bi neexuma ci biram rek te duga wax ci kaw koku la yonent wax ne ngeum gu doye di la yo wa legi ki mu neex nak lu mu dessi motax bayi len sen tiaxan yi parlo baxut at'asub baxut ab julit day deggu lu bon même bu nekké fi nga nek ni li lu bon la qulil haqq walaw ala nafsika deug mom même bu don ci sa kaw lay daanu nangul ne suñu télé tay mo def lu bon nga wax lool waye télé film yi ak liñi yak ci jiko dafa wara arrêté tambalé ci président de la république tambalé ci ministre de l'intérieur tambalé ci ministre bu yoré walu communication ñew ci CNR wacc ci wa Sen TV bugan nañu wax ak ñi ñu arrêté film bi kiko bind bi mu ñëwé di lay di wax li mu bind di indi aya ak hadith pour ñu xamné dafa am diiné non matuko natuko nit dina jang ba pari jubadi ngir bëgg adina
lolou ñaata yoon lañ ko gis nit ku jang ba paré tek jang mu falé di jëfeli ka neex ay ak hadis daané wul nit sax ci njub mom lañ soxla sax ci njub mo am solo waye bo défé djubri ñu dékk le micro nga tari aya tari hadis pour wone né da nga am diiné dum jang moy djub fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak ko défé lool ñu bayyi ci xel bu baax kon œuvre yi ngeen di wax da ngeen ko protéger xam xam la ki jaay drok xam ngeen ñaata la ci def ci alal mën na am sax dafa lepp ci bank ba jëndi du ngeen mandu ci ay œuvream ki nga xamne mu ubbi boîte di difa dajale ay jigen ñuy jaay seen bop ngeen fogné da teddi di nelaw am ko mais da ko tok mu xalaat ko ay œuvream la waxna boîte bu melni lay defal li la ci gagner jël xaalisam duggal ci yeen nang koy dénoncer ak yenen ak yenen ak yenen adina du doxé ni nit bu nekké ci safan ñu nako yaangi ci safan day wagneeku xamne dafa joom mu delu ci wat ci mbax waye contribuer ngeen muy wa event pro muy wa sen tv contribuer ngeen ci li yaq jikoy askan wi yene ngi ci contribuer to lolu di ngeen ko lay ci kanamu yalla ëlëk amul ben jam bo xamne di nga teggi sa tank yowmal qiyam tek ludul di nga wax yalla lo ma sa am foko amé noko amé te ci budé jigen ñi di jaay se bo jaay sen bop ci télé yi ci ngeen di amé alal ay ca dem len bismillah na len ko jaral waya thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im bur bi neene dina len audité besu pench ci lima len joxon ci moyen jox len ko ci xewal jox len ko ci katan jox len ko ci énergie dina len ko auditer chambar ko bamou jeex yen ñu chambar len fek la ngeen daan gagner 1 million de vie dafa bare lolu xaliss bu dul jeex la ci youtube bi sponsor yi nak mënu lim ñaata la lolu xaliss bu bare la jël len lepp bis bu ngeen ko waré justifier ay jigen yu saganu ngeen gagner ci xaliss gor ñi fowi ak jigen ngeen gagner ci alal jigen ñi fowi ak gor ngeen gagner ci alal ñi di publicité ay capote yi nga xamné tiaxan kat yi bu ñi tiaxanté baña ëmb mom lañuy jël diko sol pour mëna protéger sen bop ba fièvre du leen ci fekk ci liñ wax duñ am dom du leen ci fekk deug la kuy sey mëna ko jëfëndiko wayé ñi ëpp ñukoy jëfëndiko ay tiaxan kat lañu loolu ñu tek ko ci film bi diko publicité walé ragal leen yalla bu ngeen yaxé jiko yi ba mu jeex ngeen fogg ni fi lay yem ci adina yeen ngi nax sen bop dañu and ak yeen ba yowmal khiyam bepp doomu adam bu massa yaq ci série yi ngeen di def mo xam sen tv la jaar mo xam tfm la jaar mo xam 2s tv la jaar mo xam rts la jaar ak yeneeni télé yuma xamul ne len leer ne di ngeen taxaw lay ko ci kanamu yalla thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im mbokki ko ñi ngi len di jéglu bu baax ci guddal gi li bokku na ci lenn li nga xamne mom lañu ñëwoon tay ci al bayan don ko indi ci tit gi ñu tit ci téléfilm yi nga xamne nit ñang ci yaq ay jikko yu dul jeex mu am ño xamne am nañu kaddu ci radio yi taxaw ngir défendre seen intérêt bop bayyi intérêt peuple bi na seeni jikko di yaqku na seeni dom di yaqku na seen lepp di yaqku waye ñom seeni poste na doom seeni téléspectateur na yok seni auditeur na yok bu nit ñi yaqo seen yonewu ci ñi de moy ñi jema défendre waye nak yalla nopina ci lepp lu jam di def manam ahkam yaangi nit yalla tane ñep innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim bu ñu naan yalla nopina fofu lañ ko classer moy lu nek dina delu ci place am inshallah ta'ala ko defé mbokk ñi ngi leen di jéglu ci guddal gu baax di jaajeufal équipe bi al amin tv bi yépp jaajeufal aljuma sow mi nekkon ci caméra bi jaajeufal ñim ci andugon ak ñepp ñom cheikh oumar ñom babaka tabarakallah balu ñepp ak balen yalla ñu yalla bolé jéggal wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh